yow mi nga xam ne da nga bëgg ay client moo xam ngay jaay wala ngay def leneen te mënoo utiliser réseaux sociaux yi ngir nit ñi gën laa xam bàyyi ma wax la li ngay def. jëlal stratégie bi mooy da ngay fay ñu defal la publicité waaye nag booy fay di def publicité bul dem ci rajo parce que rajo ñi ëpp ñi koy bàyyee xel ay mag lan te jamono weesu na foofu. bu fekkee télévision tane na mais nag li ñuy laaj dafa seer te aussi tamit ñi koy bàyyee xel duñ bari. bu ma la waxee dëgg ak fi jamono ji toll ba bëggee say mbir gën a jàll dëgg-dëgg dangay def say publicité jaarale ko ci réseaux sociaux yi rawatina fi nga xam ne mooy YouTube ak fi nga xam ne mooy TikTok ay plateforme la yoo xam ne ñi dañ koy utiliser chaque jour te ñépp ñoo nga fa genre boo bëgg ñoo ngi ci biir plateforme yooyu noonu rawatina fi nga xam ne mooy TikTok xale yi ñoo ngi ci mag ñi ñoo ngi ci góor ñi ñoo ngi ci jigéen ñi ñoo ngi ci. kon li ma lay digal mooy da ngay fay tiktokeurs yi ak tiktokeuses yi bu ko defee ñu jàllaleel la li nga bëgg mu jàll ñu publicité la ko te nit ñi danañ ko gis te en général li ngi leen di fay sax ñoom bariwut te ñoom saa buñ la publicité vidéo boobu noonu buñ ko dugalee tiktok vidéo bi dafay des kon su publicité saa su ne day jàll vidéo bi lu muy gën di bari vue rek yow ngay gën a gagné li nga xam ne mooy ay clients. te parfois nit dina dugal vidéo boobu àgg ba 400 000 vues ba 500 000 jàpp 1 million xoolal loolu 1 million personnes gis sa li nga xam ne moom ngay jaay wala gis li nga xam ne moom ngay liggéey li nga ci mën a gañe bari na lool. kon gars yi nañu utiliser suñu xel xam ni ñuy jàllale li nga xam ne moom la ñuy liggéey wala li nga xam ne moom la ñuy jaay mais nag du ko jot daal di koy def loo publicité non dafa am yoon yoo koy defee su ngeen bëggee ma wax leen yoon ñi ngeen koy defee di ngeen ma naan wii ci commentaire yi su ma gisee wii yu bëri ci commentaire yi ma xam ne affaire yi intéressé na leen ma daal di si ñëwaat.